auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam siyaare Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidil Muxtaar di siyaar suñu sëriñ Maam Thierno Ibrahima Sëriñ Abbas Mbacké di rafetlu seen jataay bi ci suñu kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Khady te suñu boroom dogal mu wàccu liggéey ci weer yi ñu weesu doon kilifa goo xam ne wuutu na boroom Daaru Muuti lu toll ci fukki at ak ñaar ak i weer di jàmbaar joo xam ne jëfam àdduna bépp mën nañ koo seere ndax bi mu wuutoo boroom Daaru Muuti ci weer yi nga xam ne mooy weeru diggu gàmm di bis bi ñu màggalee Tuubaa ba ca suba sa yàlla suñu boroom dogal ci jëfam itteem yëpp nekkul lu may ci liggéeyal boroom Daaru Muuti ak suñu boroom diirub juróom benn weer booy boo mën a ci la liggéey kër boroom Daaru Muuti gi ndax moo xeeru jumaa ji la tegandoo ci yokku gi bi ñu laataa màggal daaru kër gi àgg na jumaa ji fekkoon na sëriñam di magam tabaxoon ko di sëñ Mamadou Awa Balla nekk ñeent fukki mètre ci guddaay yaatoo fanweeri mètre sëñ Cheikh di ko dolli ko ba muy juróom-ñetti fukki mètre ci wet gu nekk ci noonu la defaree barab bi nga xam ne mooy miir bi nga xam ne moo waroon jumaa ji defaraat barab bi nga xam ne fi la ñuy waajale ñu wàccu liggéey tabaxaat ko def fa ay clim teg fa moteur boobu bu courant coupé mu déclenché defaraat foofu sëriñ bi daa jullee takkusaan ak timis di fa jullee gee door a fattu ci biir kër gi muy foofu nga xam ne guyee fi neen ak ñeenti bant fi la ñuy jullee néew yi wañu ko waat moom sëriñ Cheikh ci itteem ak liggéeyam defar barab bi nga xam ne way juróomu tedd bi fi la tëdd di Cheikh Ibra Fati di Baytil Mahmoud noonu la defaree it magam ya fa nekk di ay xaritam di sëriñam di barabu sëñ Mamadou Habib na la ko defaraate ak barabu sëñ Mamadou Abdou sëñ Habibullahi mi nga xam ne magama doon xaritam ni la defaree it maqaama mi nga xam ne sëriñ bi dafa doon jaamoo yàlla muy néegum daa duggee xalwa jàkka ji ci biir kër sëñ bi nga xam ne tànkam bi mu demee ba tànk yi metti fa la yemoon sëriñ bi wañu ko waat defar ko fii ci biir kër gi mu nelawee ñu di ko wax néeg Cerno Sekk fii la sëñ bi wàcce bëggee ñu defee jàng ñaari kaamilu suba ak ngoon bi mu nelawee ba jantub tey jii mu wañu ko waat yee salaat ko moom it ba mu mel nee mu mel defaraat it fii nga xam ne moom la ñuy maanaam gàmmoo nga xam ne tey bari na jumaa yoo xam ne tey ku seet lañ defee asaka ja agul foofu mu defar ko toloo rek yàlla tax mawlid bii nga xam ne borom Daaru Muxti la sëñ Tuubaa joxoon ndigal ba bisub tey jii ñu nga fay jàng guddi altine gu nekk mu defaraat ko ba mu tolloo ci yàlla suñu borom noppi ci la yàlla dogal moo ci liggéey doon jëmm joo xam ne dara da ko ñorul woon lu may liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal suñu borom ndax man mii wax ak yow daayira yu bari daana jaar ci man di dem ci moom tey bépp daayira bu ñëw ci moom bu ko ne lii liggéeyub sëriñ bi lii sa addiya dane lépp naan ko boo defal ko ci liggéey bi kon jëmm ju mel noonu nga xam ne dara ñoru ko woon lu may yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa akuk taalibe bi kooku lépp looy wax ci moom ci lu baax lu ko ëpp a ngi ci biir kon dañuy ñaan suñu borom mu yokk ak leeram ca barsàq mook way juróom ak ñam fa fekk ñëpp ak ña ko fay fekk jëmma ngoog joo xam ne daal adduna mënu koo jam lislaam mënu koo jam ndax nit la koo xam ne dara da ko ñurul woon lu may yàlla ak yonent bi ndax képp koo xam ne mas ngaa ñàkk sa alal jox ko boo ñëwee doo laaj ci li nga doon joxe fu ñu ko def ku ne gis na li ñu doon lim nekkoon dëkk ci néegum ñax di tëdd ci lalu 25 000 francs luñ ko jox mu delloo ko ci yàlla ak yonent bi ak bokk yi ñun ñii di bokkam it kenn ku ci nekk teraanga ja war ci yow man ko doon sàmmoonteeg nun ci fànn yëpp di ko sàmmoonteeg taalib yi di ko sàmmoonteeg dëkk bi waaye nag suñu borom ku ko lebal mu fay la ku nekk gis na bisam bi ni mu mel nii ko yàlla suñu borom melal loola yàllaa ko tàmbalee delloo njukkal ndax yàlla suñu borom boo ko lebalee benn mu fay la fukk waaw kon nag loola addina bépp mën nañ koo seeri suñu kilifa googu di ñaan nag njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi te sëñ Abdou Mbacké ne ci bopp bi ak képp ku sëñ Cheikh Khady aju ci moom moo xam taalibe la moo xam doom la yàlla na suñu borom may leen fan wu gudd yàlla na suñu borom taxaw ba lépp lu sëñ Cheikh nësërën lu ca des ñu àggaleel ko ànd ko ak taalibe yi ànd ko ak bokk yi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Cheikh Khady day jëmm joo xam ne jikko warees na ko mën a roy ci moom ndax maam Thierno Ibrahima nga doon ko kenn ku nekk xam sa boyefaay xam sa lewataay lenn lu muy diisal amul lu nit ñi bëgg a réer lu mu mën di doon ci lu dul noona day wax bàyyi loolu amul solo ba ñëpp xam nañ ci moom loolu
borom jikko ju baax la nit ku yaatu la nit ku bëggu nit la man mii wax ak yow sëñ Modou Balla moo nu boole woon 1951 ma ànd ak moom nekk xabban sëñ Saliou mii nekk Serigne Touba booba ca yooyu jamono dama daa yabal may ànd ak taalib yi di ko demal àllarba kon nit a ngoog koo xam ne jikko ma res na ko mën a roy ci moom waaye du lu may roy ci kenn ndax koy bu ne jikkoy way juróom Cheikh Ibrahima Faty yor koy bu sax nga ne jikkoy yonent bi la yor ndax jikko fa jikko baaxee rek foofa la jikkoom nekk moom sëñ Cheikh Khady